ñoom la sëñ Tuubaa mujj a déglu seenum njàng bi muy dëkkaaleeg boromam bis boobu déglu na seenum njàng nga xam ne bokk na ci xasida yi mujj a jàng xasida xabiltu war a diitu te buñ ko xam. maa ngi jéggalu de damay laajaale ñëpp ndax fi nga génne léegi muy ci soxna yi bëgg na coow ci yoon yi am na soxna yoo xamante ni gis nañ leen ñu am kilifa yu ànd ak di kuréel am na ñu taxaw di ko ŋàññi ñii ne nag sëñ daana wax ne kàddu jigéen awra la ñii ne nag mosuñu ko def su kàddu mu sëñ yi kon bu ñu déggee lii tey mu doon bind bu bees buñ sañoon bala ngaa jàll nga dimbali ñu xool ba xam ni xeetu soxna yan xeetu soxna la wala loolu mi ngi dox ba léegi am waaw kàddu laaj la boo xamante ni laajaa na ko lu bari daal maanaam soxna yi daanañ jàng ci kanam sëñ bi wala dawuñ ci jàng loolu moom ku xamul dara ci kër Sëñ Tuubaa moo koy wax maanaam ba léegi ñi ñu yar ñoom ñi ñu yar ak daaj yi ñu daan jàng mi ngi fi léegi nag ku bëgg a gëstu ko ba ca des mooy yàlla na yàlla jégal lu ci bëri ñun daa am ñu ñuy daw ñun murid yi lu ci bëri dafa jëfatuñ ci seenu melo waaye daa am ñu bañ ñu ŋàññi leen moo tax ñu lu bari ñu bàyyi ko te moo ne ñooñu ñu bañ ñu ŋàññi leen ñu ngi dajale ay jigéen di def ay bisi alxuraan ñuy tari alxuraan ci kaw ñuy tari alxuraan léegi nag ñun lu ne dañoo war a xool naka la ko Sëñ Tuubaa doon defe ñu koy defe noonu kër Sëñ Tuubaa yu bari ak daayira yu bari war nañoo tànn bis yoo xam ne jigéen ña képp a fay daje ñoom ñooy moom bis booba kenn du leen rax ñu interdit fa ay téléphone wala ñun demee bis yooyu ñu fay daje di jàng xasida yooyu ñu jànguñu ko ngir nit ñi xam ko dañ koo jàng ngir seeni ruu defaru loolu moo ci mat a bàyyi xel maanaam kon jërul film di génne di keneen di ko gis wala keneen di ko gis wala keneen di ko dégg kaddu jigéen awra wala du awra loolu moom boroom xam-xam yi yëpp ñu ci bari bopp dañ cee wuute am na ñoo xam sax dañoo saxal ne kaddu jigéen nu muy doone awra ndax faaw ñu wax seeni soxla faaw ñu maanaam liñ cay tere mooy xëy na di ko neexantal ci anam goo xam ne mën naa xëcc ci góor ci yow loolu lañ tere waaye limal naa la léegi ay jigéen ñoo xam ne ci kuréel bi lañ bokkoon ci kuréelu Sëñ Tuubaa xam nga loolu kon léegi amatul lu ñuy nattable léegi ñoom daanañ ko def Sëñ Tuubaa daana ko déglu misaal benn bis sëñ bi ci jëm boppam sëñ Masamba li may wax nii bind na ko yaakaar naa ne daa am bis boo xam ne sëñ bi daa am meloo feeñ ci moom xam Sëñ Tuubaa melo yi daa bari booba yaakaar naa soxna Awa Saar bokk na ci ñi ko gis ak soxna Fatak ko Jóob ak ñu bari boobu dañoo romb buntu kër sëñ bi buntu néeg bi mu ubbeeku fenêtre bi ubbeeku ñu séen ku tëdd ci lal bi ba noppi tëddin wa jekkat yi nga xam ne genn wàllu jëmm ji moo nekk ci kaw li ci des di lang ñu jaaxle ci tam yàgg ñu mujj defe ne sëñ bi ci jëm boppam la daa génn àdduna ñu tàmbalee di jooy woowu sëñ Masamba keroog sëñ Masamba lañ woowe sëñ Masamba bi ñëwee daa jaar ca ginnaaw buntu ba dugg bi mu génnee génnaale ab téere génnaale ab téere dañu leen yëkkati leen xasida jàng leen xasida soxna Fatak Jóob nee na keroog dañoo boole njàng mi ak jooy yi xasida ak wakaana xaqan lañ doon jàng boobu nga xam dañoo boole njàng mi nee na ak jooy yi loolu lañ boole ba mu am ab diir sëñ bi daal di génn ka tëddoon ci lal bi lu ñuul la sol te sëñ bi muy génn lu weex la sol daal leen di woo bi ñëwee mu ne leen am na ku ngeen gisoon ci lal bi ñu ne ko waaw sëñ bi ne leen ku gis kooku gis na Seydina Jibril moo tëddoon daal ne leen suñ borom moo ma may ay makkaan ca bërëb ya ca xadara ya Seydina Jibril ñëw fi di ma ko taal noonu la ko waxee di ma ko taal ba mujj mu ne ma mënoo koo ñàkk a seeti mu ne ko mënumaa dem mu ne ma naa fi des néeg la fi nga dem ak sa jëmm sëñ bi daal ne looloo tax ku gis kooku gisoo ma Seydina Jibril nga gis waaye bi sëñ waxee ñoom dañ ne ko Seydina Jibril de xaw tuuti mu def ñu ay nga xam ne ñoom waxuñu ay gis Seydina Jibril waaye sëñ bee leen dàqal loolu waaye gis nga kon jàngum xasiidam jigéen ñi moom daana am ci jamono sëñ bi waaye nag daa amoon ci ak nos buñ bëggee mu amaat it nañ ko amal ci ak nos mooy am bis yoo xam ne jigéen ñi kese ñooy aaye fa ñuy jànge te dara lu ñuy sib wala lu ñuy tere bañ faa nekk nga xam ne njàng moom la leen dimbalee danañ mokkal xasiida yi dañ ko mën a lawal ci seeni njaboot danañu amal njëriñ loolu léeg-léeg moo ko ne xumul nuñ koy organiser daal ba mën a nekkaat ndax dana dimbale jigéen ñi jamono yële rek suñ alxaaji Mbàkke mi ma ko naan di ci wax ne ma nuñ koy moom daal luñ war a nosaat la fexe ba mën a nekk
ndax booba jigéen ñi sëñ bi da leen wutaloon seen keesu bopp wutal leen am néeg maanaam mbaar mu mag gamaat nii sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def gamaat ñoom jigéen ñi la ko defaloon nga xam ne bu ñuy jàng xasida ci lañ daan toog am na it bu mu leen defaloon boo xam ne ci lañu teg xasida yi guddi gu jot dañ daan jàng sëñ bi day wut foo xam ne fa lay toog di déglu beneen néeg mbaar moo xam ne daa takkaloog fi ñuy jàngee nga xam daa am ay fenêtre léeg-léeg ñu jàng ba àggal sëñ bi bàyyi leen léeg-léeg mu continuer loolu leen ñuy jàng bis bu set daana jàng xasida boo kaan xaqal jigéen ñi bis bu set ak yeneen xasida yoo xam ne bis bu set daanañ ko jàng ñoom la sëñ Tuubaa mujj a déglu seenum njàng bi muy dëkkaaleeg boromam bis boobu déglu na seenum njàng nga xam ne bokk na ci xasida yi mujj a jàng xasida xabiltu war a diitu boobu bokk na ci muy iñ mujj a jàng waaye buñ daan jàng it sëñ Tuubaa da leen wax ni mu bëgg ñu koy jànge buñ daa jàng xasida gi rëpp ximtidaahi lañ daan tëje li fekk jàngaguñ ko duñ bàyyi. am na ku ma ci wax ne ma booba dañ daa def ne ñi nga xam ne jànguñ te faaw dañu yàkkamtee reer te fi ne duñ bàyyi mukk te maanaam duñ reer mukk te jànguñu xasida ba noppi nga xam ne nee na fu ñu toll day gis gaa yi ñëw naan ribaguñ ba léegi ribaguñ rib ximtidaahi ji la ñuy wax nga xam ne bu ñu ribee rek daal di dem reeri bokk na ci ñi daan jàngal sëñ Tuubaa ci jigéen ñi soxna Seynabu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor fi ne ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon soxna Aminta Samba ak soxna Aminata Jobbe ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon soxna Jóob Sëy ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon soxna Roqaye Sugu naka noonu moom ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon ku ñu wax maam soxna Amar ak soxna Aminta Amar ñoom ñëpp ci kuréelu jigéen ñi lañ bokkoon ak ñeneen kon xasida yi mi ngi noonu mënee su ko matal waaye loolu rek laa doon daaneele ñoo xam ne daal ñun ñiy jàng xasida am nañ ay warugar yu ñu war ci suñ diggante ak sëñ Tuubaa dañoo ànd ak kiñ ne moo gën a gaaw a àggale ci yàlla moo gën a mën a defare loolu lañ wax yor xasida yi daal ne xasida yi moo gën a jege sëñ Tuubaa moo gën a mën a sellal ab jaam moo gën a mën a defar nit léegi nag laaj bi mooy ndax loolu feeñ na ci noonu ku nekk yaa koy tontul sëñ Tuubaa murit bu ne moo war a xool ba xam mat na aw lay ci baaxuk sëñ Tuubaa gi loolu murit bu ko matagut féeteegoo sëñ Tuubaa fenn fi ne kenn ku ne ci nun boo nee suñ kër neex na yow yaa ciy mat lay kon jàpp naa ne loolu mooy li fi xet ci waxtu wi yàlla na suñ borom defal tawfiq leneen li ma ci daaneele mooy ñiy jàng xasida nañ ami teggin rek teggin ndax sëñ Tuubaa daana wax ne fàggu ak leer fàggu fi nga koy def moo ko gën ñu bari ci nun nag riir nañ jëm ci xasida yi ñu ngi fàggu ji ak leer ndax waajal nañ nag fi ñu koy def ba noppi moo tax mën ngaa gis koo xam ne mën naa xëy jàng xasida yu bari ba fees dell ak leer waaye balaa tëdd tuuraat lépp loolu nag lu mat a maytu la bari na ñoo xam ne it buñ tàmbalee gis tàmbalee taxaw bari na ñoo xam ne fii ne buñ géntoon rek la ñu njëkk a def mooy bàyyi sëñ bañ jébbaluwaat ci keneen ndax dañu jàpp ne ñoo raw kooko te mag ñi dawuñ doxe noonu mag ñi am na ci kilifa goo xam ne sëñ bi daf koo booleeg nit kooko faatu mu am ay fan xamut ci moom dara te yàlla daf koo defaloon tawfeex ku ci faatu moo xam ci yow dara mu dem ci sëñ bi jàmbat ko sëñ ne ko dajaleel waa daara ji nga laaj ko ci kenn ki mu gënoon a xaritool mu dajale leen ne diw kan la gënoon a xaritool ñu wax ko sëñ boobu ne ko kookat ba mu faatu ba léegi damaa xamut ci moom dara ma doon ko laaj sëñ bi mu ne ma naa ko laaj ki mu gën a xaritool bi mu daaneelee kàddoom rek taalibeem boobu ne ko kooku de diw yóbbu naa ko foo xam ne bët bu dul bëtu sëñ Tuubaa mënu fa àgg te gis nga teewul mi ngi woon ci biir daara ji kon loolu ñun liñ ci war a déggee mooy luñ mën a gis nañ xam ne ñun loolu taxuñoo jóg murit bi ak jegeem sëñ Tuubaa mooy na yëg ne ay jikkoom mi ngi defaru maanaam buñ lay wax daraja yi du jéggi ne daraja yi mooy ngay jékki-jékki am li ñu naan fanaaw wala nangam wala gis nga mën ngaa dem ba àgg te yiñ lay wax ci tasawuf doo ko xam doo ko gis ngir nga xam ba xam yaa ngi dox xasida yi mi ngi def ci yow wala defut ci yow mooy da ngay dem ba am jikko yu rafet loo mën a gis lu ko gën a nga ca kanam loo mën a gis sëñ Tuubaa ko dàq te li fekk jéggi woo loolu da àgg ci sëñ Tuubaa loo gis rek sëñ Tuubaa ko dàq sëñ Abi Mbàkke imaam nee na ñoom njaareem nee na boo masaan a jébbalu ci jataay bi ngay yëg ne doon nga wàlli yu doo ko tàmbali sam liggéey
ñun nag boo yëgee ne doon nga wali bàyyi sab liggéey nga xam ne nee na ñoom booba bi ni ñuy xàmmee saa bees yi wàcc bees yi gan ñi mooy ñu dégg ñu naan biig dem naa aras wala dem naa kursi dañu xam ne yow yàggugoo ci kër gi ndax boo fi yàggee da ngay miin foofa ba dootoo ko waxtaane kon ñun am na lu ñu war